waaw waaw ba tey demi-finale Modou Anta jël na ko Modou Anta jël na tànk Langbar Modou Anta jàpp na ko rëccaat na Langbar dafa mën a bëre ndeysaan am na ngeen mu ndeysaan xale yaa ngay bëre waaw xale bëri na ñu rëy ndeysaan diggante Modou Anta Bul Jaame ak Langbar ak Kado arbitre may na leen pause arbitre siflé waat na combat ba waaw diggante Langbar ak Modou Anta waaw kooku Batim Fall la ndeysaan moo dem final moo daan léegi ki nga xam ne mooy Aïdara bu Mbulum Langbar booba jël na ko daan na ko Modou Anta daan na ko Modou Anta qualifié na final Modou Anta daan na Langbar Modou Anta daan na ko Langbar di wax waaw waaw booba daan na ko ndeysaan kon final da ngay am Langbar Modou Anta daan na ko ndeysaan final Batim Fall lay doon ak Modou Anta bu Bul Jaame General TV